asalaamaaleykum suñu mbokku internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi dañ fi amoon benn laaj kii nee na moom day faral di gént yu garaaw yu doy waar mu bëggoon nga ñëwal leen ci wàllum firiguente ak listikhar di leen wax nag numéro yi bu ngeen ko soxlaa mu ngi noonu di daw ci suuf vidéo bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bismillah sëñ bi. waaw wàllum gént nag dafa doon mbir mu doy waar. léeg-léeg nit bëgg nga firil ko firi gént da ngay fay ni ngay fayee seet. dëgg la ndaxte téere bi laa koy defee. téere bi nag tey mën naa wax nit ki code gi. wan ko. téere bi sax mën naa la ko wan nii waaye nit ki ci mën a firi yombul. dafa am code yoo xam ne da koy doxee. am code boo xam ne moo taxaw ci gént. dégg nga su ko defee bu ñu jëlee téere bi rek luñ la ci firil rek wax la sa sarax ak ñu ngi koy jëfandikoo ak waxtu yi ñu koy jëfandikoo. moom bal la du mucc. dëgg la waaw boo ko defee rek sa saa si da ngay commencé di gis résultat yu bëri yoo xam ne dafa lay leer ni li nga gént mu ngi nii di tegu. macha allah am kilifa daf maa mës a woo ne ma damaa gént nangam ak nangam ci sama njaboot. mu ne ko defal nangam defal nangam. ka nga gént noonu yàqkat la te su ñuy sa biir njaboot dana ca def loo xam ne dana la métti. dëgg la dégg nga mu def sarax yooyu yàggul mu gis waa ji waaye waa ji la mu fa bëggoon amu fa incha allah. gis nga am na yoo xam ne tey gént yàlla dala koy won ngir nga prévoir te waajal sa bopp waajal sa njaboot. ndaxte rawxaan li muy gis te kenn ku nekk am nga loo xam ne dafa ànd ak yow. mu mag ñenn ñi naan ko xuddaamam ñenn ñi naan ko rawxaanam waaye daal la nga xam ne mooy ànd ak yow da lay xibaar. lam lay xibaar nag booy bàyyi xel say gént ak na nga koy firil ak am ku la koy firil ci firi boo xam ne anam bu mucc ayib la dana la dimbali bu baax a baax nga xam fi ngay teg sa tànk yow mi nga xam ni yaa gént. dafa am gént yoo xam ne nag boo ko déggee rek boo ko géntee rek souvent yi muy firi moom benn la waaye nag anam ba contexte bi ak anam ba nga ko géntee ak jamono ji nga xam ne fa nga ne téere bi moo la ko mën a wax. ndax tey nit exemple mën na gént di xeex bu metti nga ne ko yow di gént di xeex bu metti xaalis di dana la ñëwal fekk déedéet xam nga ma ñi xaalis rek lañ koy fële xeex bu net metti wala xibaaru jàmm joo xam ne da ngay bëgg dégg waaye nag léeg-léeg gént xeex boobu noonu doon leneen waaw doon noonu yoo xam ne ña ngi koy song te moom mu ngi résister doon uniquement xeex ba waaye mën na firi leneen doon koo xam ne dafa nekk ci examen parce que doon nañ loo xam ne nit dañ koy njëkkante di ko jot nit it mën na ñëw ne la damaa gént ñu may dàqi xam nga bu nekkee mag ñi buñ la boo génte ñu lay dàqi rek dañ naan la gaawal jug ci rab ma ngi lay yotte bu la jàppee du baax ak noonu bu bon boobaa nag yooyee ñoom niñ koy firee léeg-léeg du tekkee noonee gént ñu lay dàqi am na noo xam ne soo ko génte ak contexte bi ak nit ki ke mu doon bu téere bi léeg-léeg mu ne la sax bayre la goo xam ni dana ko ñëwal ba mu yéem dama mës a tëdd am benn mbir bu ma liggéeyal ma tëdd ba guddi gént ay melentaan mooy melentaan yi ñuul ma gént ab gam bu melentaan nag jóge fu ne waaw fu ma xool fu mu dóot sama bët bi melentaan lay gis ñu ñëw ñu songandoo sama tànk yi ba ñu songandoo ñu yéeg ba yàpp fii daal di kole si tànk yi nag léegi ñu kukku tànk yi ñu kukk ma daal di tiit jug ci nelaw man maa ngi naan lii lu mu damaa dem si téere bi mu ne ma bayre la moo tax xeetu yenn te temps jamono jooju omarul xaysu laa am ku ma doon liggéeyal moo tax bayre omarul xaysu du ku nekk nga koy jox man dama koy joxe waaye dama ko dara dëgg la waaw gis nga lu baree bari léeg-léeg ngay gis mag nga ne ko omarul xaysu mu bindal la soxraa bi man mii daan na ma daal ni na ma omarul xaysu ma bindal ko soxraa bi kubra bi nag laa doon bind jamono jooju ndax kilifa laa ko doon bindal te ko yori taalibe xam naa ni du defi caaxaan dégg nga moo taxoon ma bindal ko waaye bu fekkee nit falaa nii mun koo am ci man dafa jafee bind te ba noppi it yow mi koy bind sax da nga gis ci yow bayre goo xam ne mën na dem ba tiital macha allah kon gént léeg-léeg nit firee ko nee fekk déedéet fekk du noonu na contexte bi ak gént ga doxee wut noonu téere bi nag moo lay leeralal bu baax ni kii nangam la kii nangam la bii dama koy seete gént am na ci ñaar yoo xam ne dama ko génnee waaw moo tax bu nekkee benn gént la ma nit ki wax 5000 laa koy firee waaw da ngay vocal sa gént doo ma ko yónnee di woo nii téléphone di wax sa gént da nga koy vocal nga yónnee 5000 francs ñu seetal la gént gi bu nekkee ñaari gént la
10 000 lay doon bu dee ñetti gént la 10 000 lay doon bu dee ñeenti gént la 15 000 lay doon bu nekkee juróomi gént la 15 000 lay doon bu nekkee juróom benn gént la 20 000 lay doon loolu moom na ko nit ñi xamee loolu dégg nga bu nekkee juróom ñaari gént la amit 20 000 lay doon donte moom dafa gént soxnaam gént doomam gént ndax léeg-léeg nga gis benn famille benn gént ñoom ñëpp gént boobaa du ma jël benn bi waaye kenn ku nekk contexte ba mu ko géntee ak at ya mu am ndaxte dinaa soxla turu nit ki ak turu yaayam ak at ya mu am faaw nga xam ko ndax téere bi da ngay jël turam ak turu yaayam nga adat ko bu jox la benn jumla boobu nga jël ci weeru olof ñu ngi ci année at ñaata 1443 nga jël at mi nga jël bés bi ci weeru wolof dégg nga suba lañuy dugg ci le premier ci weeru wolof ah léegi nga jël weeru wolof noonee nga jël bés bi su ko defee loolee la ñuy jël ñu boolee ko mu jox ñu benn jumla boobu nag lañ ñuy jox ñu rotal ko waaw mooy ñu diviser ko wolof nag rotal lay wax ñu rotal ko ba daj nombre ba ñu soxla bu amee virgule xam nañ it nan lañ koy liggéeyee ak virgule bi ba xam day deñ ak du deñ suñ ko rotalee nag mu daal ne ñu paas sàngam dem fa léegi nag boo noppee ci bii lii différence bi rek mooy yeneen téere yi bii tey boo koy rotal su nekkee gént dafa am adat boo koy rotal bu fekkee yeneen téere yi dafa am adat boo koy rotal am nañ foofu nag différence am na ci boo xam ne sax bu denkee gént xam nga bu gént nekk lu ci ëpp 9 la ñuy rotal ci wàllum sëy dégg nga waaye am na ci boo xam ne bu fekkee gént la ci téere yi dafay génn da ngay dem 9 nga rotal par 9 dégg nga léegi nga rotal dégg nga boo rotalee nga xam gént gis si nangam la taxaw am na téere yoo xam ne par 3 ngay rotal dégg nga bu géntee li mais xóotul waaw moo yu man yooyu du ma ko utiliser téere bi du ko utiliser ndax seeni mbir xóotul waaye bu fekkee bii ak bi nga xam ne bi fekkee yi ngay rotal 9 ak bi nga xam ne da nga koy rotal par 14 ak bi nga xam ne da nga koy rotal beneen adat bi bu doy waar bi ak bii adat bi nga koy rotal dégg nga boo ko rotalee adat ba mu la jox rek da ngay dem page boobu am na boo xam ne ba rotal 26 waaw léegi soo demee page boobu nag la mu fa wax rek ngay jël boo jëlee boo firilee nit ki exactement loolu mooy li am léegi nag nga dem nga jëli sarax bi sarax ba nga xam ne mooy décanter situation wu gént bi nga génneel ko sarax bi boo ko génneelee jeex na bu waree ñaan nag moom dalay am na ci beneen boo xam ne dana la bindal ko nangam am na sax ku ma war a bindal léegi 40 yaas si géntam dégg léegi dalay wax lu ko war a bindal aaye wala nangam wala sunguf sàngam xam nga yooyu moo tax mag ñi kenn du ñoom dégg nga léegi nag loolee nag boo ko liggéeyalee nit ki jeex na macha allah léeg-léeg nit ki gént xéewal goo xam ni daf ko war a dikkal ci boppam fekk code bi nga xam ne moo war a décanter mbir mi si boppam la xamul am wala nit géntal ko surtout nag nit géntal la ñu lay jox yenn somme gaawal nga xam gént gi li muy firi ak décanter code bi koy décanter sarax yi nga war a génne pour mën a waaw am na alal yoo xam ne bu la ko nit géntale foo jaar jot ci am na ñoo xam ne lu ñu la géntal du gént gis la man mii am naa ci kilifa goo xam ni Mbàkke la waaye daal géntam man nee naa ko suñ mën si géntam macha allah waaw dégg nga waaw pour exemple bu ndaw rek mësoon na ma ne nangam million dama ko gént ñu jox te lam ma wax génnuma semaine boobu macha allah waaw dafay jekk saay woo ma ñu waxtaan lu yàgg ndeysaan waaye dafa am kilifa yoo xam ne tey luñ la gisal nañ la du gént waaw du gént dégg nga léegi nga nekk si benn dog di ci woo dara wala def ci benn som di ko ci woo affaire daal woo nga fekk semaine ba nga woo déedéet yàlla activé wu ko de code baa ngi dox ba tey léegi nag ñu ne la taxawal léegi nag nga arrêté yow ba nga géntee ba arrêté li lay gën a jaaxal mooy lu tax code bi ba nga ko defee nga ne noo code bi nangam yow yaa ngi dox di dox dem nga ba découragé presque daanaka mën nañ ne une semaine a ngi dugg gisagoo nga jekk saa kilifa wax la loolu sa xel di dal nga génnee ab sarax rek gis nga moo tax téere yi jar na fonk de kilifa mën na laa wax lu mu la géntal de nga dem xool téere yi wax la sarax am na solo nga génnee sarax bi def ko li tax ma génnee téere bi pour yenn ci sëriñ si ko yor nañ fonk téere bi bii mën ngeen cee départ waaw mën ngeen cee départ waaye yeneen yi moom xalaatuma ko wànni si àdduna
waaw te nag du téere yi du bana mbind yoo xonk yi loolu bindum loxo la bindum loxo dégg nga waaw waaye yàlla na yàlla barkeel te doonu téere yi ñu jaay waaye téere mag ñi yàlla na yàlla barkeel da tawfeex a xéewal kon gént yi noonu la demee kon na ko nit ñi xamee loolu ñi dugal seen commande tëkku bi tas bu pare incha allahu taala kenn ku nekk dina jot ñi dala commande tëkku bi tas yëpp ñu ngi jot seen tëkku bi tas te it jarul di commandé ñetti yoon nomba gi dama ko bëgg ci ñett bëgg ci kii gàllaaj gi baax na waaye benn su nekkee da ngaa am ay doom mën nga leen jël kenn ku nekk benn waaye yow jarul ngay jël ay ñett bu mu ci jëloo ñett wala kii jarul di ut loo xam ne nit ñi amuñ ko pour raw leen ci kaaraange déedéet benn bi rek doy na dalay aar te ñi ko am sax souvent duñ laalante si dara dégg nga te it xam naa man ñi ma koy jox dégg nga kon loolee dee leen si bàyyi xel bu baax a baax juwale bi it kazalika juwale baa ngi fi bu leen gis ma mettre en avant que tëkku bi tase ngeen foog ni juwale gi mooy lu juwale gi nit ki mën naa ko jox tëkku bi tas mu topp ma ci juwale ba sonn du ci mën a jot waaw kon na ko nit ñi xamee noonu Abdurahman ibnu Awf bi nag ñi nga xam ne sàkku wërsëg képp waaw li tale bil risqi moo leen tax a jug ñooñu Abdurahman bi moom moo leen fi nekkal Bayre Njaay 75 000 la bu ci nit ñi di laaj waaw mooy takk jaay mu jar neema waaw waaw koy waxaaleeg dana ne waaw incha allahu taala moom lu mel ni moom musul am waaw yàlla na yàlla barkeel dégg nga na ko nit ñi xamee noonu dégg nga jaaro Abdurahman ibnu Awus bi am na 140 000 la jaaro tam xaas bi 150 000 la jaaro kii mu naan kii waaw jaaro tam xaas bi 150 000 la foqet bi muy Bayre Njaay bu mag bi 150 000 la waaw ñii naan nag bu ñu jëndee ba foqet jarul ñuy ut Bayre Njaay déedéet mën nga am bayre am foqet day gën a gaawal li ngay jaay rek waaw dégg nga waaw kon yooyu jarul di ma laaj kon ñi jël bayre ak ñi jël foqet dañ xam ne benn la rek am ngeen ñaar akasa bi muy garabu ngóor gi mu ngi fi ba tey donte si koor lañ nekk bon nga ko naan boo ndékkee boo xëddee ak boo ndogoo ak boo reeree dégg nga mën nga ko cee naan day yokku kàttan gi nag tey day tax nga gën a mën a téye sa bopp dégg nga muy kii bi garabu estomac bi amaan na mauvaise haleine bi amaan na waaye am na ñoo xam ne du mauvaise haleine kese dañuy amaale colopathie dañuy amaale hépatique ni colopathie bi di xeeñalee gémmiñ hépatique yi day xeeñal gémmiñ waaye loolu dinaa ci ñëwaat ñu développé ci yaata ci def ci beneen vidéo waaw dégg nga kon garab yaa ngi noonu bañ na mbir mi gën a jël temps yal na yàlla def barke te incha allah vidéo yi dinañ ci gën a taxaw ñëpp di ci mën a jot jërëjëf mucc ak mus waaw kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllu firiguente di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon